waaw asalaamaaleykum mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen siyaar naan leen émission ba nga xam ne nii moom mooy ak fii nga xam ne nii mooy seen Info 8 TV kon nag moom émission bi mi ngi doon émission boo xamante ne nii li ma siy wax rek mooy li nga xam ne nii wàllum sensibilisation la waaw bu ko defee nag incha allah rabi ñu bàyyi Ndumbu mu nuyoo bu nuyoowee rek incha allah ñu gën a yaatal daal. asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar di leen bëgg di leen wax ne yéen a ngi ci fii seen Info 8 TV di ci ànd ak Baye Ndumbu Badou Maam Séeréer seen émission pencum bànneex waaw di ziar ñëpp di leen bëgg di leen wax dee leen takk masque yi ngir yàlla gone yi dëgër nañ bopp de. dee leen takk masque yi nag yéen neex leen a waxal man gune gu ma ci dajeeg takkoo masque dinaa la ñuus de dinaa la ñaf. baax na man maa ciy jël sama homme responsabilité dara. maanaam sa responsabilité de la bopp nga bëgg a jël. voilà de la bopp. waaw de la bopp. sama responsabilité de la bopp. sa responsabilité bopp daal maanaam. man damaa bëgg ñu jox ma sama homme de loi bopp. waaw sa homme de loi bopp. waaw maanaam damaa yor sama garaat. maanaam da nga yor sa garaat. damaa yor sama garaat. waaw man na li ma jaaxal nag moom laa fa Mauritanie nga yor loolu ma jaaxal garaatu Mauritanie. waaw bu ko defee. yéen ñi nga xamante ni comme ni mu ko waxee dee leen takk masque yi di moytu maanaam li nga xamante ni mooy football ci terrain bi mbooloo yi di moytu li nga xam ne nii mooy xew yi ak yéen góor yàlla yi ngeen xam ne da ngeen a bugg mariage mariage bu mu am rek ngeen dem ba xam nga loolu itam da ngay dem mariage indaale corona bi bëgg ndajem jigéen bëgg ndajem jigéen kooku lii moo tax ngeen di dem loolu tam ngeen bàyyi ci xel ak ka jooy waaw kon nag loolu nag moom il faut ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam baleen mariage waaw baleen mariage yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg potikan yéen ñi nga xam ne da ngeen di contact moytu leen ko. muñ sa copain dem mu may kalaame nee na mën a tànn béer. tànn béer na di nga muñ ba ci kanam de wala boo ma dem di nga ñu xoona ma corona. ma ne ko de yow kese de man mii noonu laa ko namee de tànn béer. mais xam nga rek xam nga li nga muñ doon naa ci mën a visu de. tànn béer. dëggin saay googu noonu. booy amul lu mu jarul. gis nga nag. corona kay li nga paase li nga muñ moom boo ko muñaatee bu soobee yàlla moom léegi mu jóge mariage yeeg tandi beer yi nga nama talmbax yeeg yu kenn valise yeeg yëpp dina commencé dam déet mais nag dañ faw ñu muñ moom kay bu fi amaatee comme 5 mois yu fi am bu ko fi amaatee billaay ñun ñooy jóg ñun sëriñ yow nag ñun dëkk bi ñooy jóg wax ak yow corona yow jël suñu homme de responsabilité dala lu ma leer ba leer de la bopp soo am de responsable li ma leer ba leer nag yow mi nga xam ne nii yow moom ni la tani beeg la bugg yow waali rek seen Info 8 TV bi nga xam ne dafii daw batu maam di wax ak yow gis nga nag ñun namu nañ soirée sénégalais yi waaw gis nga sa live yi ngay def noonu yooyu moom damay dugg am kon nag différence yi nga doon def corona bu ñëwee fere nag dañu ko may seen TV sax boobu ñu koy wala nga ñëw may ñu ko seen Info 8 TV gars yi di la seetaan wax dëgg yàlla waaye c'est que yow it nag dimbali ñu ngir yàlla yow su soirée yi ñu doon def noonu yow jar na sax nga dem dëkk boo xam ne fu corona amut nga tëgg ko fa waaw ñëwal fii Tataguine ñëwal Tataguine kay Tataguine sax kay Tataguine boo jaaree Mbour ñun ñu ànd ak yow ñu dugg Tataguine boo fi ñëwee daal am na bayalu mag waaw terrain bu leen faa def live terrain boobu foofu noonu boo ñëwee ñu yëngal fa ñoo yow waaw yow kat li nga tàmbaloon fi mu ne nii coronavirus ñëw na yàggee bëgg a yàgg yow it nag am na yoo xam ne coronavirus wartu yéen borom oto yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci oto yi ngeen di yor alcool xawma ku ci dugg ngeen pàccalal ko ci loxo mu diw bopp beeg baaraam yeeg tànk yeeg mbub mi parce que loolu moom alcosel waaw alcosel waroon na am bu ñuy naan nag bu ñuy naan tubaab yi fa lañ juumee alcosel waroon na am loo xam ne dañ ko war di naan suñ koy naan day tax yow maanaam mën nga ci toog lu yàgg coronavirus du la dugg mën nga toog ay téeméeri at yoo xamante ni coronavirus yow du la sax jege nga ne li nga waxtaan la sax may bébé li laa la yow alcosel boo ko naanee tam da ngay feebar alcosel kay ci yaram la mun a yem ci loxo ci loxo la mun a yem kat ku dugg si oto yi defal leen ko alcosel mu raxasu galandi ko mu galam daa waroon a am bu ñuy naan galandi maanaam dañ ko war a dindi si ñun définitivement lañ ko war a dindi si ñun waaw coronavirus si boppam moom la ñu war a xeex beneen façon xeexin waaw ñu pikir ñu loo xam ne coronavirus dootuñu comme dala du la dugg waaw gaa dañoo fàtte
wala li nga xam ne mooy niwaaki mooy ni miima. waaw miima lu la ci wax. waaw miima corona rek lay faj. waaw. te Sénégal am na miima. il y a beaucoup de niwaaki. Il y a des beaucoup de Mima. Hein? Il y a des beaucoup de Nima. Il y a des Sine. Il y a des Saloum. Il y a des Kayor Bol. Il y a beaucoup de Nima. Il y a des ils vont partir. gis nga il faut partir à côté de Gagnabou. Il y a des sas. loolu ñu naan sas. il y a des là-bas baobab. Oui, il y a des baobab. il y a des sumpu. Il y a beaucoup de baobab. Tous les même il y a des ñax sax da koy faj. Voilà. Il y a beaucoup de sap-sap. da koy faj. Il y a beaucoup de sap-sap. Il y a des dumbu. Il y a des Dakar. Il y a des gouy. Hein? Il y a des salade. il y a des salades. Il y a des kaane xëy. pofton. kaane xëy. loolu tubaab yi amuñu ko. defal ndànk. pofton moom ku ko ci lekk moom wóor na. lu leer laa lay wax na. ku ci dégg pofton ba dem këri pofton xooj ko naan ko. da ngay feebar de. coronavirus bi lay dal de. moo lay dugg. loolu boobu baaxul dafa jur. dànk lay wax dànk. jeex na tàkk dànk la dafa jur. maccal ci dànk ji coronavirus mënu ci yow dara. utal ci dànk ji. baax na ci. yaa ngi dégg. gerte caaf baax na ci. tàngal ba lagay baax na ci. yii ma leen di wax ku ko saxoo coronavirus mënu ci yow dara. minti noir bii ngeen bàyyi nii jamono ji ñu toll nii. ak waay. waay moo nekk meew boobu. meew la. meew la dama wax la turu meew. meew daa bëri façon nag. waaye jubal leen ma waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen di seetaan turu meew wala amaat. meew daa bëri façon. mooy meew moom. du publicité de ñun ku ñu fay du tudd sa meew. du sa meew du meew publicité. meew moom feesoo dafa daanu. meew moom nag dama xam ne du meew fii mooy meew moom di dindi kii tisooli. waaw xam nga tisooli moom ku ko am rek dañ ne da ngaa corona dañ lay kaaraan. déet waaye fan da ngaa fàtte meew. kon kay ñun ñëpp dañu kaaraan. fii kay tisooli moom kenn mënu ko fay bañ tisooli. corona dafay fekk tisooli. corona dafay fekk tisooli. yaa ngi dégg tisooli moom ñu nag moom a dëkk. sëqat ñoom moom a dëkk. yaa ngi dégg. corona daal xam nga ci lu muy feeñee. koo fi gis muy dox di wengaloo ko lamsal ay bëtam dugg ca biir xamal ne corona ana ba yàqu. bëri na maanaam bu ko defee ndeysaan yéen ñi nga xamante ne ni ñun ñëpp ay doomu aadama la te li nga xam ne ni mooy feebar bi nga xamante ni dafa ñëw ci dëkk bi mu tax ñun doomu aadama yi maanaam ñuy dawalante ndax feebar. dawalante bi mooy di nga nekk ak nit ci biir oto yàlla dem moom mu doon ko am dafa sot di soxat nga koy daw loolu nekkul li nga xam ne nii. nit ki ne nga bugg a jaar ci pala waaye boo defee noonu jàll palanteer oto bi dara bugg la nga dee nag sot bi moom ci oto yi foofu muy daw ci oto yi di daw ci sareet yi mais da nga koy muñalante bañ a teg nit foog ne dafa feebar fekk na feebarul dafa sot yéen ñi nga xam ne yéenay daw nit ñi buñ ci soolee yéen ñi laa yaakaar yéen a feebar waaw loolu da ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax miti na ma torop nag dawante mu waru waaw coronavirus ci boppam moo saytaane rek ñëw na jaxase suñu kër yi jaxase suñu mbokk yi tere ñu suñu activité lépp te coronavirus ñëw na jongoroon ñu ne du fi jóge léegi nag muy ci nii muy ci naa coronavirus dina fi génn dina fi génn ci nii wala ci naa jarul ngay laajte di ma tudd di nga fi génn man moom dëkk ma fi waaw man ñoo bokk fañ jóge siin laa jóge man nag xamoo ma waaye di nga fi génn xam na nee na xam na génnal ci man xam na la xaw ma de loolu la day dul xam na la de yaa ngi def say picc xaw ma ni ñu doon liggéey noonu nga def ay picc nii si sa logo bi sa logo bi nag si laa la yaakaar gis nga indi sa logo bopp def ko nii gis nga nu mu ko def waaw corona ngir jamono gis nga nag comme ka wax na ñoo yow ci njëkk ak teraanga nag mënoo nangu loolu di nga nangu nag li nga xamante ne ni nag moom lañ lay wax nga dégg ko muy lan coronavirus ngir yàlla ak yeneen bi munoo gën suñu dëkk bii nga bàyyi ñu continuer suñu live de wax dëgg live fan direct ngir yàlla ak yeneen bi yow bàyyi Wally Seck mu tëgg dem nga siin dem nga Maroc dem nga fu nekk waaye nga ñëw Sénégal fi ne fi daxañ na fi nga bugg a magale waaye yow est-ce que doo ñu dimbali ngir yàlla rek nga dee sulu lay bu fi magale bi lay wallaay ay tufe doo nga la fi jëlee na tufe
tufa dong la fi jël di nga lekk ceeb di nga lekk jaral na lu ne yow doo fi màggale yow coronavirus yow boo fi naree màggale xoolal yar naa doon si ngoom alivit man yow boo daree màggale yow ci dëkk bi yow maa yow Touba yow coronavirus waaye loolu mënut nekk voilà yow da ngay génn ci nii wala ci naa doo fi fii doo fi màggale doo fi màggale yow sëñ bi gëmul la xamul la yàlla bu mu la xam génnal dëkk bi yow nag moo dëgg rek léegi dama lay sox sama tur bi gën a dee ndëbatuma la maanaam fii si boppam daf fi du sa tam arrêté maanaam balaa ñu yegg màggal doo fi tam arrêté seen njëbbal waaw ka daal fi seen njëbbal génnal leer na mat jarul nga naan ma cere jeego fi ba dégg ko indi woo matt indi woo xorom nee na cere jeego fi bàyyi cere ñeex cere ñeex mi doo du lekk yow dem daa bëgg a tam xarit ci cere ñeex génnal fii ñibil siin nga jóge te boo demee siin sax bu fa taxaw yow daal gën disparaître lañ koy waxoon nga may ko reer kan gën ñoo may ko rek reeru tam xarit reeru la waaw tam xarit kon su ma ko namee def yàlla naa loolu la wax de nee na boo ko deful dem dégg na tur dégg na tur bu ñu lay woowee te bu yàggee kaña la lay def yooyu yëpp dee ko sóoraal waaw ça yow saa nag maa ngi bëgg a doog a gëm ne nag mbirum coronavirus bi dëgg la de parce que yow bi nga toogee ba léegi yaa ngi def. waaye saay la nag moom day nekk suñ biir kenn du ko gis kenn du xam moom mu ngi yow. ponkal doy na waar nag ponkal doy na waar de. moom kay moom napp nañu de. moom kay moom dañuy sensibiliser ni pour nit ñi bàyyi ko xel rek mais moom wax ci yow rek luñ wax ci yow rek def na parce que xamuñu yow mi am na loo xam ne bu ko nit ci waxee ci yow rek mu ngi wax la ca gannaaw dëgg. yow corona yow moom dëgër fit doo nga tax ñuy wax ci yow de waaye bu yow ñu bàyyi la rek yow niñ lay woowee bàyyi lu noonu yow daal ñun daal nañuy faju rek te bàyyi la ak chaque activité saa yoo suñu Sénégal soofee di nga sox ñun waa Sénégal suñu ñëpp dañoo waroon di xëy di togg mbaxal est-ce que ceeb yi neex yi ñuy togg moo ko fi moom ceeb bi rek a fi bàyyi dégg naa moom nee na ma cere jee ko fi bàyyi fu mu toll nii cere baase laaxu bisaab lañ la war a bi nga ñëw kenn dana fi dig cere ngeex kenn digul la ko cere la fi teg cere moo la fi teg Sénégal bi yow du réew yi nga dem yëpp amul cere foofu mooy ko fii li tax nga ñëw fi ngi nar fee yàgg ni cere jëla mais di nga fi génn ci nii yow da nga génn ci nii wala ci naan ba ñu ci tus waaw kon nag jëmi émission bi tey sensibilisation la. waaw sensibilisation la woon. yow ndekete li nga toog ci plateau bi yëpp dégg nga xam ne nii la def. jërëjëf baax na ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di xam ne fii man mënatuma fi yàgg ndax kii kat tisoolem yi muy tisoolem yi dara wóoru ci. yow foo bàyyi sa sëqat yow foo bàyyi sa sëqat bokk ci. non porter les masques si tu veux sensibiliser les gars il faut porter les masques waaw parce que yow yaa ngi wax ak public yaa ngi wax ak ñi nga xamante ne nii maanaam pour ñu déglu la mën a xam li nga foog nga sol sa masque ñu xam ne respecté bi ngay wax noonu ci yow lay tàmbalee solo sa masque naaj ñëpp di la xool waaw bu boobaa ko tisooli du la tax. waaw xam naa la nag doo sol masque nii nga def ba jaayante police fii ñu lay léegi ay ngot la ñu dañuy dóore de. tey lii fi am na ñoo xam ne nag naaru asan gi ñoom respecté wuñ masque respecté wuñ corona liif doomu lañ respecté liif nag comme moom ngeen respecté faaw ñu leen di ñuus liif mënu cee ñàkk suñ leen di ñuus liif dina tax ngeen xam nga maanaam yow ñàkk solo masque dégg nga ne sol leen masque waaye sa waay masque bu 300 wala bu 2000